audu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen balu xaq di tàmbalee nag sunu ziar ci a Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér di am mbégte mu rëy ci sànni ay kàddu rek ci liggéey bu tedd bu màgg bii nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa daf ko sumbal Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu ci toolub lislaam mu doon liggéey boo xam ne moo doonoon liggéeyub sëriñ bi ndax moo doon li nga xam ne moo fi indi woon yonent yi alayhimu salaam mu tàmbalee ca fa soob sunu borom ba yegsi ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyiduna Ibrahim ku sunu borom ma sa yónni rek lim la yónni mooy nga defar nit ñi defar leen àdduna defar leen àllaaxira loola rek mooy liggéey bi sallallahu alayhi wa sallam nag def ci taxawaay boo xam ne moom dafa ràññeeku waxal ko boppam mel ne dañ maa yónni ngir ma jàngale dañ maa yónni ngir ma defar xeet wi dañ maa yónni ngir ma mottali makaarimal axlaaq bi mu fi nekkee ba gisatuñu ko tam saxaabatul kiraam ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom di wéyal ab liggéeyam nekk ca loolee salafu saalix ñoom itam loolu doon seenu liggéey ba mu agsi ci Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu mi nga xam ne indiwut lu yees dafa wax ne rek di sallallahu alayhi wa sallam indi woon rek loola mooy sama liggéey te loolu ci njëlbeen nga bokk na ci lim njëkk a wax ne damaa ñëw ngir yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bil mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu yeesal leeral contextualiser njàngalem sallallahu alayhi wa sallam rek moo ma fi indi mu bokk nag ci li mu gënoon a fonk gënoon ko def muy yar nit ñi di leen jàngal ndax loolu foofu la ñu mën a jaare ngir defaru doonoon ab jàngalekat ay waajuram ci zaahir ñoom ñëpp doonoon ay jàngalekat mu yar nit ñi ay rakkam taalibe yi àndoon ak moom mag ñu njëkk ànd ak ñoom ñëpp mu yar leen ci jàng ak jàngale defar leen ba kenn ku ci nekk mu yebal la fi barab nga di fa defare ñi nga xam ne itam ñoo ko fi toogal tàmbalee ci Cheikh Moustapha al Karim ku fi mas a nekk rek loolu mooy sab liggéey doon liggéey bu yaatu nag boo xam ne moom rek moo am njëriñ ci àdduna ak alaxira ba yegg si nag ci jëmm ji fi nekk di Cheikh Mouhamadul Muntaqa ca njëlbeen ga rek mu wax ne nag moom dafa bëgg a tàmbalee ab liggéeyam ci wàll gii mu bokk itam ci li nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala defal na ko Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu lu ci nekk nag waxtu wam tollooloon la ca waroon na am ak fa jamono tolloon doon na toll foofa ba mu yegsee nag ci moom mu ne moom liggéeyam foofu la ko bëgg a tàmbalee te mooy yokkaat laay wax sax gën a jëmmal gën a taxawal daara joojee wala manhaj tarbawi islami muridi yi wala modèle éducatif wala système éducatif bi nga xam ne mooy système éducatif bu Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu te mooy bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko waxee woon te moom mooy bu nit ñu baax ñëpp ñi nga xam ne tàmbalee ci asalafu saalih ba ci borom ngër yi borom xam-xam yi ba yegg si fii te loolu buñ jàngatee njàngum sëriñ bi danañ xam ne moom dafa def synthèse wala mu jël li ñu tuddee tënkub njàngale yu baax yu am njariñ yi fi nekkoon yëpp mu indi ko indil nu ko dëppale ko nag ak sunu jamono dëppale ko ak sunu ni nu yàlla binde ngir ñu mën koo jariñoo Cheikh Mouhamadul Muntaqa moom wax ne liggéey boobee nag ci la bëgg a tàmbale ab liggéeyam muy taxawal daara joo xam ne day tàmbalee ci kii dal baasiin ba ca njobaxtan la moo ko waxal boppam ñëpp di ko dégg loolu nag mim na ko santee nu daal di xam ne kat te it cant gi may wax kon maa ngi ci tàmbalee nag ci mbooloo mii di tudd Rawdu Rayaahiin nga xam ne Cheikh Saalih Mbacké ci jamonoom moo joxe woon ndigal moo joxe woon tur woowu itam doon daara joo xam ne barab la boo xam ne Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu daf koo defoon ngir di fa tàggat ay nit ñoo xam ne ëllëg ak si biir wax na ne dafa bëgg ñoo ko yoral xam-xam ñoo ko yoral njàngum diine ñoo koy saytul ñoo koy sàmmal ñooy taaral lislaam tur woowu loolu daara la ju Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu sosoon Cheikh Saalih Mbacké nag jël tur woowee jox ñu ko daan ne ndax yàlla ngeen doon loolee nga xam ne moom la Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu doon sàkku te borom moom mayoon na ko sëriñ bi nag wax ne kon mbooloo mii sama liggéey bii yéen laa ko dénk mu doon daara joo xam ne day tàmbali suuf ba ci njobaxtan la ñoom itam bañ jotee ndigal li daal ne kat kon nañ fexe ba xam li nga xam ne moom la nu sëriñ bi def loo bala ñoo xool nuñ koy defee ba mu nu ko waxee defe naa bisub altine la woon talaata ci àllarba ja
ñu daal di woote jataay bu yaatu jox mbooloo kàddoom yu tedd yooyu ne nañ ko déglu kenn ku nekk la nga dégg na nga ko bind. ñu bind ko ba génne ca wenn déggin boo xam ne dañ ne jàpp nañ ne wii day mooy wi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi di liggéeyloo waaye ñu yóbbu ko ca moom ni mu fonki xam-xam ak macha allah ni mu doone borom xam-xam ñu def ko ay kayit ñëw jox ko wenn mu tiim nu yor wenn di ko jàng mu déglu ba noppi wax ni nii laa ko bëggee ñu daal di dem ba am ab diir mu wootewaat jubbanti yam ca bëgg a jubbanti ak la nga xam ne moom la ca bëgg a yokk mu wax ko ñu soog a tàmbali liggéey bi. kon nañu xam ne ba mu tàmbalee ba fii mu ne sëriñ bi moo koy toppal boppam luñ ci mas a bind sëriñ bi jàng na ko te keroog defe naa ne bi fi njiitu réew mi ñëwee jox nañ ko rapport boo xam ne matoon nañ 400 pages ñeenti téeméeri page yoo xam ne benn bu ci nekk rapport d'étape lañ doon def waaye buñ ci mas a bind rek sëriñ bi ci boppam moo ko toppal boppam xoolal ko boppam ba ne nii laa ko bëggee ñu soog a jàll ci beneen lu ca jara jubbanti moo ko ci jubbanti lu ca jara yokk mu yokk ko ca luñ ca war a wàññi mu wàññi ko ca kon loolu foofu la ñu tàmbalee woon daal di def nag ay commission bi ñu xamee ne nii la sëriñ bi bëgg nag ñu def ay commission ay kuréel yoo xam ne ñooy saytu liggéey bi am kuréel boo xam ne dañ leen a dénk njàngaleem alquran mi ndax ku ne xam ne ne sëriñ Tuubaa ku koy liggéeyal alquran moo ci war a jiitu alquran mooy toolub sëriñ bi alquran mooy dencub sëriñ bi alquran mooy li nga xam ne rek mooy wéttalu sëriñ bi alquran itam mooy xam-xam bi nga mooy téere bi nga xam ne mboolem xam-xam bu am njariñ borom bi subhaanahu wa taala def na ko ci kon kuréel boobu lañ njëkk a tànn ñu tànn nag ay sommité lu ci nekk dañoo xool macha allah ñi nga xam ne ñoo ci gën a xarañ ñu dénk leen ko am na itam ñoo xam ne dañ leen a dénkoon wàllu ndaw ñi nga xam ne dañoo mokkal alquran ba noppi te bëgg a jàng xam-xamu diine ñu tudde ko majalis nga xam ne nag moom mooy lu am solo la moom itam ni ma ko waxee woon ci liggéey bi ndax moo nu sàmmal lislaam ba mu yegg si fii mooy li nga xam ne itam xam-xamu diine bu am njariñ bi nekk ci réew mi yëpp ci njàngin woowu lañ ko doon jànge ñu jël ko moom itam waaye nag dëppale ko ak tollale ko fi nga xam ne fi la jamono toll mooy nañ ko doon jànge bu njëkk ñu di ko jànge noona waaye ñu yokkaat ci yeneen yoo xam ne xëy na jamono yooyu njàng ma yaatu wutoon wala ñu bari daaw ñu ko jàng muy yeneen i xam-xam yu am njariñ yoo xam ne dañ koo yokk ci biir waaye moom majalis boobu itam ñu dugal ci loo xam ne baaxew soo ko woon a def ndax bu njëkk dañ daan jàng rek ba àgg ci Cheikh Khalil wala yeneen téere yi ñu daan nekkoon xëy na njàng mi sori na wala mat na donte jàng du mat waaye léegi nag bii dañ cee dugal nag muy am ay diplôme nga xam ne dañ ko def ay marahil dañ ko def ay niveau ay étape fu mu ci toll ñett ba ñeenti niveau lañ ko def bu ci nekk bala mu ko jéggi jëm ca beneen dañ koy examiner day am ay examen yu ñuy def bu ko defee bu ko jàllee ñu defal ko luy wane ne am attestation wala diplôme buy wane ne àgg na foofu mu mën a toppaat ci ba nga xam ne moo ca topp ñu dugalaat ci leneen loo xam ne nag day am ay passerelle nga xam ne nit ki mën naa jàng alquranul karim mokkal ko dugg ci xam-xam njànginu cosaan wii nga xam ne moom lañ xamoon tam am njariñ lool te dëgër lool jàng ci ba noppi waaye ne kat man damaa bëgg léegi li ma bëggoon xam ci njàngum diine jàng naa ko waaye damaa bëgg a jàngi métier bu ko defee moom dañ koy defal ay passerelle yoo xam ne waajal nañ ko ba noppi am nuñ koy waajalee mu daal di mën a dugg nag ci meneen njàng mi nga xam ne bëgg na koo def moo xam ingénierie la wala informatique wala meneen njàng ndax gis nañ ne léegi njàng amatul barrière nit ki bu ko yàlla mayee xel macha allah mu àgg ci yenn tolluwaay yi yenn niveau yi ci jàng lu mu ca bëgg a yokk rek mën na ko caa yokk nga xam ne léegi kon nit ki mën naa jàng nekk spécialiste maanaam mutaxassis fil ulumil islamiyya ak dirasatil islamiyya ba noppi nag wëlbatiku jàngewaat meneen métier moo xam ne ci métier yi gën a xarañ ci jamono lay bokk am itam beneen kuréel boo xam ne mooy ñaareelu kuréel bi kon mooy daare alxuraan ji ak majalis bi ñetteel bi mooy ñi nga xam ne dañ leen a dénkoon njàngum gone yi teel a mokkal alxuraan te bëgg a jàng njàngum école mii nga xam ne moom lañ xam te gis ne ñooñu macha allah buñ bëggee jaar fi ñeneen ñi doon jaar day yeex ñu dellu ko tënkal fu ñu waroon def juróom-benni at ñu def ko ñetti at loolu itam macha allah tëral lañ ko ba nga xam ne noppi na am itam geneen kuréel goo xam ne ñoom dañ leen a dénkoon li ñuy tuddee école moderne wala li nga xam ne daal mooy système éducatif bii am ci Sénégal ñu ne leen nag nañ ko xool yokkaat ci li nga xam ne da cee manqué te loolu mooy njàngum diine mi ñu ci yokk nag dañ koy tibbe ci njàng dem Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne waxoon naa ne mooy synthèse mbooleem xam-xam yi am njëriñ ndax wax na ne boo xoolee bayitam yu bari yooyu rek yu siiw yooyu macha allah taala wax ne mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon tey borom bi xam-xam
lañ indi woon daa tànn la nga xam ne mooy la ca gën a am solo, la ca gën a am njariñ, la ca gën a ñu war koo jariñoo mu boole ko. awrathani fiqhal imaam Shafii nga xam ne mboolem ngir yi fi jiitoon borom xam-xam yi njëkk yëpp dafa dajale seeni xam-xam seet la ca gën a am solo mu boole ko indil nu ko ngir ñu mën koo jariñoo. kon buñ ne daaray Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mooy daaray lislaam, ndax wax naa ci njëlbeen gi ne sëriñ bi moom njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam rek la indi. moo tax kon daaray Cheikhul Khadim buñ ko waxee ci tënk mooy daaray lislaam joo xam ne jullit yëpp ko bokk, waaye mooy daaray humanité, ndax day defar nit defar ko àdduna defar ko mu defaru àllaaxira. kon boobu itam ñu waajal école yi fi nekkoon kon ñu dolli ci njàngaleem lislaam moo xam ne day doon njàngale mu am njariñ, nga xam ne valeur yi lislaam lay jàngale. duñ sonal nit ki ci am njàngum théorie moo xam ne day bari lool, waaye dañ koy xoolal lu am njariñ lu mu mën a jariñoo, man cee jariñ boppam, jariñ ci aw xeetam, jariñ ci réewam, jariñ ci askanam, jariñ ci àdduna. loolu la ñu dugal ci système bi nga xam ne moo fi nekkoon. loolu itam liggéey nañ ko ba mu noppi ànd ko ñi nga xam ne mën na maa wax ne ñooy tànne fi yoroon liggéey bi fii ci dëkk bi ak ci réew mi ak ba ci bitim réew. am na itam beneen wàll goo xam ne dañ ko jàngale, dañ ko tuddee njàngalem dirasatil islamiyya wa lughal arabiyya, nga xam ne mooy li nga xam ne moom la nit ñi baaxoo génn fii di dem bitim réew di ko fa jàngi ci ay xam-xami diine, ci ay xam-xami lislaam, lépp ñu fab ko indi ko fii ci dëkk bi. nga xam ne université bi wala complexe bi wala système éducatif Cheikhul Khadim bi radiyallahu anhu mboolem njàng mu am njëriñ dañ ko fiy dugal. ñooñu itam ñu dugal ci spécialité yoo xam ne bari wuñ ko woon a miin fii, ndax dañ ko tollooleeg fi jamono toll ak fi nga xam ne moom la réew mi soxla, moom la àddina bi soxla. am ci beneen wàll goo xam ne nag wàllu métier la ñuy jàngee ca njàng mu kawe moom itam ci njàngum université ma ñu xool métier yi ñu gën a soxla gën ko tumuranke ñu jël ko dugal ko ci. mu doon itam loo xam ne nit ki bu ci jógee dafay daal di opérationnel, du fi jógee ñu naan ko da ngay jàng waat feneen da ngay demaat, déedéet dañ ko koy jàngal ba noppi ànd koog nag di ko jëfandikoo, nga xam ne bu noppee rek day daal di mën a dem liggéey. bokk na ca mën nañ ci tudd lu mel ne mbirum wér-gu-yaram, loolu itam jox nañ ko ci pàcc bu am njëriñ te dañ koy tàmbalee ci suuf di jëm kaw. li ñu gën a soxla rek dañ ko ci jàng ci wàllu wér-gu-yaram ba bañuy àgg nag ca kaw. yeneen métier yu xarale yi nga xam ne itam jamono da koo laaj mëneesatu koo ñàkk, mu doon lu demee ne informatique mën nañ ko wax, nga xam ne fii ne daanaka lépp ci lay dox. te sunu borom def ci dëkk bi ak xarañ goo xam ne gone yoo xam ne mosuñoo dugg l'école ni ñu koy waxee, mosuñoo toog ci bangub l'école, dañ ciy génne loo xam ne dalay jaxal sax. ñooñu kon ku leen ci tàggat mooy ñu jóge ci daara ji ak ñu jóge ci kii bi dañ cey xarañ lool. te passerelle yi ma waxoon itam daf ciy nekk, nga xam ne mën nañoo jàng lu ñu bëgg a jàng. am na ci lu aju ci wàllu càmm, li ñuy wax agronomie ak production animale. maa ngi joxe misaal rek ci ne sunu réew mi li ñu yàlla defal ci xéewal ci àll, defal ñu ko ci gàncax, defal ñu ko ci ndox, foo wàqi amum ndox ba noppi ak jur, ñu di ko jëggaani di ko indi ci Sénégal. loolu jàpp naa ne bu ñu tàggatee nit ñi ci wàllu càmm dana mujj liñ ci soxla lépp ñu mën koo jëfandikoo. te màggal gi doon na ci misaal, li fi ñëw ci gàtt kenn xamul nu mu toll, di jóge fu ne ci réew mi, waaye di jóge sax ba bitim réew. te ren nee nañ gàtt yi benn gàtt desul ci Touba. loolu nag kon war naa soññiwaat nit ñi ñu jëm ci wàllu càmm, waaye nag di ko def ci anam goo xam ne anam gu dëppoo ak jamono lay doon, anam gu mën a am ndolleen lay doon, nga xam ne foo daan am benn da nga fay am fukk, loo daan toog diir bu yàgg sa koo am da nga koy am ci diir bu gàtt. wàllu mbay ku ne gis na ne itam bi ñu tëjee jamono ji jiggaani dara yombul, te nag souveraineté, man du ma wax autosuffisance de souveraineté alimentaire, loolu dafa doon loo xam ne dañ ko mën a am fii ci Sénégal. te murid yi moom naka jëkk mbay moom daa doog bokk ci seen aada. boo seetee li nga xam ne sëriñ bi sanc na ko ci ay dëkk ak njabootam liñ sanc ci ay dëkk, te booba mbay rek moo xew, ñu góorgóorlu woon ci lool. waaye tabaarakallaahu kon nag loolu buñ ci gënee tàggat ndaw ñi jox leen ci xam-xam fi jamono toll, ndax booy liggéey doo tàmbalee ci suuf, da ngay xool fa jamono toll nga jël loola tàmbalee jëm ca kaw. loolu defe naa ne buñ ko defee moom itam dana tax incha allahu taala Sénégal dana mën a am dooleel lool ci wàllu mbay. bu ko defee buñ ca noppee itam duñ dem di wuti ku leen liggéeyloo, waaye dañuy daal dem liggéey li seen bopp. ndax auto emploi wala entreprendre loolu dafa bokk ci aaday murit, bokk ci aaday sénégalais sax laay wax, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bii di Touba ak njabootu Cheikhul Khadim fu ñu nekk ci àddina bi ñoom dañuy liggéeyal seen bopp, dañ ko tàmm. kon nag ku leen tàggan jox leen xarañteef incha allah ñoom itam danañ mën a jariñ réew mi. bokk na ci itam ay métiers yoo xam ne wàllu industrie lay doon. ku ne xam na ne ni ma ko waxee murid yi ci mbay macha allahu taala ba fii mu nekk nii tubaarkalla, waaye wàllu industrie itam nag ñu ngi koy dugg. bari na ay capitaine d'industrie lool yoo xam ne ci gox bii lañ bàyyi ko ak ci fu ne ci Sénégal
ndax ni ma ko waxee daara Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk Sénégal gépp ci bokk waaye nag damay wax rek jéego bu ne day am fooy tàmbalee. université bu taxawee dana tàggat ay nit ñoo xam ne incha allah ay futur capitaine d'industrie la ñu doon yoo xam ne danañ mën a soqali Sénégal ci wàllu gune ndax boo amee mbay amuk càmm am industrie boo xam ne day transformer li ngay bay tabaarakallaahu loolu mooy tax réew mi mën a jëm ci émergence bi nga xam ne moo bu ñu faral di jëfandikoo la fi mu nekk nii incha allah loolu dana jàpp ne lu mën a nekk la lu mën a nekk la lu mën a nekk ci lu gaaw itam sax waaye nag xel yi nu yàlla jox ko ndaw yi Sénégal yi population bi di ay ndaw bu ñu leen tàggatee incha allah lépp dana mën a ñëw kon loolu ci tënk mooy métier yi nga xam ne wax naa itam wàllu càmm waaye wax naa wàllu transformation xoolal màggal gi li nga xam ne lewetal nañ ko fi ci ay gàtt der yi boo jaaree ci mbedd yi day doy waar loolu itam dañ fay bëgg a defar tàggat ndaw ñoo xam ne buñ noppee zone industrielle bi Cheikh Salih naal fii ci dëkk bi day doon barab boo xam ne ndaw ñu kuñ tàggat ba noppi yow doo dem di wëri ku la joxub liggéey dañuy daal di jokkoog wut am na léegi ay petite unité de yoo xam ne yu ndaw lay doon yoo xam ne am na réew yu koy jaay damay bañ a tudd benn waxtaan nañ am ñoom sax ñu ngi ñëw Tuubaa di waxtaan ak sëriñ bi ay petite kii lay doon rek kii yu ndaw unité yoo xam ne du jafe lool te ndaw ñi danañ ci mën di liggéey nga xam ne chaîne lay doon kii day defar lii tàmbali bi semi fini kii def nangam ba muy doon produit fini boo xam dañ ko mën a jëfandikoo mën cee jëfandikoo lu ñu soxla ci wàllu googu mu doon valeur ajoutée boo xam ne macha allahu taala lu ama man njëriñ réew mi lay doon. kon daal ci gàttal Cheikh Mouhamadul Mountakha dafa wax ne dafa bëgg a def daara joo xam ne day tàggat nit koo xam ne da doon ab jullit àqan jàng njàngalem Cheikhul Khadim doon taalibeb Serigne Touba mooy ab jullit rek jullit xàqan lay dafa tàggat boo xam ne day xam diineem waaye nag mën a tolloog jamono mën a jariñ boppam mën a jariñ am réewam mën a jariñ aw askanam mën a jariñ humanité bi nga xam ne moo taxoon subhaanahu wa taala yabal yonentam yi alayhimu salaam ngir ñu defar leen sëriñ bi ci boppam ni ma ko waxee nga xam ne liggéey bi moo ko doon toppal boppam waxtu wu ne mas na nuy wax ne dañuy fexe ba tàggat ndaw loo xam ne day mën a nekk ci liggéey ba gën a xarañ ci misaal day doon médecin boo xam ne day war a dugg bloc opératoire wax ne waxtu sàngam day laa war a dugg calculer xool montaram def calculer temps bi ba nga xam ne moom yi war a opérer moo war a jiite ji ca jumaa ja wala mu doon capitaine d'industrie boo xam ne industrie ba gën a mag moo ko yor di ko doxal na mu war a doxe waaye bu julli jotee mooy dem julli ji ci jumaa ja doon baykat boo xam ne day fegal Sénégal di jëggaani li muy dunde nekk ca tool ya waaye bu waxtu jotee mooy dem jiite ci jàkka ja bu jëmee këram mooy jiite ak njabootam bu julli ajuma jotee mën naa dem jiite ji ci jumaa ja soxla su mu am ci diineem du ko laaj kenn waaye ko am sa soxla ci diine mën a ñëw laaj ko ndax diine ay valeur la xam-xam dañ koy jariñoo ni ko Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waxee ne njàng mu bari téere yu bari taxut a doon boroom xam-xam fal ilmu laa bi kathrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya wax na itam nag xam-xam lu mu bari te ragal yàlla lalu ko loola mënee su koo tudde xam-xam inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funoon donte jàng na téere yëpp fu ne ñu ne nangam expert la ci nangam waaye ragal yàlla lalu ko xam-xam ba du am njariñ ndax liggéey boo xam ne ànduta kook sell njariñ la du mën a am du mën a barkeel mu doon nag liggéey boo xam ne bi ko sëriñ bi wootee ñëpp dañoo ñëw wuy si ko tàmbalee ci njabootu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu di ak njabootu boppam kenn ku nekk ñëw ne ko lii kat sëriñ bi man maa fas yéene defal la ko bu ma ko mënoon kenn ku nekk sa njaboot di wut la nga xam ne moom la ñu am di ko indi ci yow nga di ko fab di ko indi Cheikh Mouhamadul Mountakha boole ci itam nag dawaayir yi mooy daayira yi di dajaloo kenn ku nekk itam di def sa kem kattan di ko indil Cheikh Mouhamadul Mountakha ndax xam nañ ne koppar yu bari lay laaj ñi nga xam ne itam ay mbooloo lañ am ci ñoo xam ne sax dañoo sasuwaat ñëw ne sëñ bi dañoo bëgg a jël ay sas mën nañ cee tudd lu mel ne sëriñ Cheikhum Sëriñ Abdou Hakim tàmbali na def na fa liggéey boo xam ne macha allah ñi nga xam ne ñooy waa Touba ca kanam mën nañ leen a tudd jël nañ fa bâtiment ñi nga xam ne nag ñooy lañ tuddee opérateur économique yu murid yi nekk ca Ndakaaru ñoom itam gis nañ liggéey bañ fay def nga xam ne dañ ne sëñ bi daaree alxuraan ji moom lépp lu ci aju noo la koy def incha allahu taala caabi lañ lay jox ku fa dem ba gis bâtiment yi da nga yéemu ndax fi jamono toll waaye daa mel ne sax loolu daf leen a soññi ngir liggéey bi gën a gaaw soxna Sooda Xumma nga xam ne soxna la waaye moom itam dafa sasoo waañ ci waayi maam jaare yi juróom-benni waañ lañ doon waaye am na ci waañ boo xam ne da ko sasoo ne sëriñ bi caabi laa la jox ma ngay sori ñi nga xam ne ñoo dëkk fii di yëngutu di yaxantu ñu leen tudde commerçant yi Touba yi ñoom itam ñaari amphi lañ jël yoo xam ne
bu ci nekk 500 places lay jël macha allah fi mu nekk nii boo fa demee liggéey baa ngay sori. waa Hizbu Tarqiya nga xam ne këru xasida gi nga xam ne moom Cheikh Mouhamadul Mountakha moo leen ko tànnal moom itam boo fa demee tabaarakallaahu da nga yéemu liggéey ba na mu selle ak na mu gaawee. waaye sëriñ bi ci boppam nag nga xam ne moom bi mu nuy dénk liggéey bi daa waxoon ne man benn yitte laa am muy bii lu fi waay indi ma defal la ko ci liggéeyu Cheikhul Khadim bi radiyallahu anhu mboolem loo xam ne rot si na fi moom la dénk Cheikh Abdoul Ahad Ka muy chantier bu mag boo xam ne boo fa demee fi mu nekk nii da nga naan lii moom nees ko mën a defee ci diggante bi mu tàmbalee ak léegi lépp lu ko nit jox muy li ko kilifa yi diine yi di jox ñi ñëw ci moom di ko joxal seen bopp seen addiye ñi nekk feneen di yónnee seen addiye lu ñëw foofu la ko jëmee am na sax léegi daayira yoo xam ne dañ ko yërëm ba tàmm bu ñëwee day am lu ñu ber ci wet gi ne ko Mbàkke lii yaa yow lañ ko jox ngir sa ngir ñoo la ko joxal suñu bopp addiye waaye loolu bu ñu demee da koy defaat ci liggéey bi kon noonu la la kiyee ñëpp song ko mboolem ñi nga xam ne rek ñooy ak njabootam ba ci sax am na jullit yoo xam ne ay niti lislaam lañ yoo xam ne dañuy yëkkati seen alal di ko ci dugal ñuy ñaan suñu borom yeggale ko ba li nga xam ne bëgg na ko cee def muy defar nit ni ma ko waxee woon wax ne itam ab système éducatif la defar boo xam ne day defaraat njàngum àdduna sax laay wax mën na ko defar ndax li ko waral rek mooy li taxoon nit jóg moom lañ dugal ci biir te mooy defar jikkoom wa innaka la ala xuluqin azim innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaq loolu lañ bëgg dugal ci système bi nit ki yaroo ko màggaale ko nga xam ne dañ koy mooñaale ak moom fu mu mën a jëm di ko jëfandikoo la borom xam-xam boo waxoon ne ilmi ma'i haythuma yammamtu yanfa'uni mu doon xam-xam boo xam ne boo ko soxlaa doo dem di ko wëri wala nga dem di ko gëstu ji waaye day koy mooñ day jaxasoo ci yow fooy jëfe mu teew ca te loolu mooy li nga xam ne mooy tasawuf ndax kat an ta'budallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak loolu mooy rek li nga xam ne moom la Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu bëgg a dugal ci nit ñi mooy fu nu nekk xam ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi nuy moo nu gën a jege suñu bu muy xol kon lu ñu def danañ ko ca seet loolu bu ci mbindeef yëpp maase woon xamee noonu di ko jëfe jafe-jafe mën naa wax ne duutu am te loolu la Cheikh Mouhamadul Mountakha bëgg a dugal ci système éducatif bi nga xam ne moom la taxawal te taxawalal ko bindeef yi taxawalal ko jullit yi taxawalal ko murid yi taxawal ko sénégalais yi kon yàlla na ko yàlla mottali te nu fekk ko ci barkeb Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.